ألفق نفوس صلاح سيف زائر بلا خطا وقيد رادت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأناني وأكرم به ربا رادت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأناني وأكرم به ربا رادت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأناني وأكرم به ربا بقبلت اليوم ما دله به قديما دواما للذي تروجك بقبلت اليوم ما دل بزيد وأني يكف الأذى والنار وسبا نبذ لقد الله هي عبد المراد لزير الحكيم الأنجانا بإذا سبا أرادل ما دمت حيا وتفير وانزل لسان نعمتك إليه الجاي وهو منير وواسع ذو الملك ثم الحمد والآل قد سبا حيث بفضل الله من كل باطل وباركت تدبيره به الدواء والجلبى أبيد به أبا كريما مكرما وخالدا والأربى والبرى وجلبى كسائر على المولى بربي سوي الفراق ولي واجه مالا لتسخير سلبا نويت نارا لتبابني وأودات جسمي وأودات قلبا إلى الله والموتى رجعت مما لا عبادات نسيان رب الورى ألقى ما ربي يهديني هرب مقدم قديم له ملك هوى سبا وخلقا نجدي من الأعداء والبر والبلاء خريبا وعيد المن حديث المال الجربى هداني على ما دمكت عليك بجاه الذي قد سيانا الظلمى والغربى كنا جير في سر وجل وارتجل
quwwata illa billahi alil azim. ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala te julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax Xaadima Rasul ñi ngi wax salaamaaleykum di nuyoo mbokki yëpp mbokki jullit yi bu ngeen gisee ñu teewaay fii nag tey du waajtaay lenn rek du waajtaay lu ñu yàgg a waaj muy màggalu Thiéyène ci ndigalu Cheikh Mouhamadal Mountakha jaar ci ndigalu sëñ Cheikh Madina mi kilifa Thiéyène mbokki daayira ahlu tarbiya islaahu daarayni ci njiital Cheikh Moustapha moom sëñ Cheikh Madina di suñu président d'honneur sama ndeyjoor ma taxaw Cheikh Abdou Khadir Jili di président actif bi sama càmmoñ ma taxaw ak sëñ Baara Diop muy ak kii ñu war leen a waxtaan ak yéen nag ci waajtaay yi ñuy waaj pour màggalu Thiéyène Jolof waajtaay yi nag yàgg nañ ko waaj daanaka ci at waaye dem nañ ba yàlla exil ñu ci fii ñu toll tey di 11 décembre 2025 ñu tàmbali waajee kër Serigne Cheikh Madina jëm si Thiéyène Jolof ci mbokk yëpp nag di woo waa diaspora bi ñëpp ñoom it ñëw nañ ci ni ñu leen ko waxee woon ba mbokk yi fu donga tërbiya nekk ñëw na ci waajtaay yooyu mbokk yi waaj nañ waaj wu am solo ci liñ leen ko digalee woon rek ci ndigalul Serigne Cheikh mi nga xam ne ngërëmal yàlla rek la ñu bëggal ci bis bii nga xam ne pàkk bii di Thiéyène nga xam ne daa bokk ci patrimoine Serigne Touba yi nga xam ne 3e position la taxawee ndax boo nee Gabon ñëw Sarsara mooy gànnaar Thiéyène nga cay teg kon loolu day loo xam ne lu munul ñàkk la ñu war cee waaj nag ci waajtaay yu am solo yi nga xam ne waajtaay du dara lu fàttaliku juróomi at yi Serigne Touba yi mu defoon Thiéyène Jolof le sëñ Cheikh Madina jot ci ndigal Cheikh Mouhamadal Mountakha ñu war ko waajal islaahu daarayni ahlu tarbiya ñoo koy waajalee noonu ci programme yi ñu ko daa waajalee ci daayira yaak ya ci ajee sel yi ñu nekk Ndakaaru ak fu mbokkum daara nekk rek ñi ngi woon ci waajtaay yooyu ba tey jii di 11 nag mooy départ bi nga xam ne ci lañ déparé kër Serigne Cheikh Madina gi ci jumaa ji dëgmal si Thiéyène Jolof mu mel ñi ngi fa déparé ay 11h ñu ngi egg si Thiéyène 13h lépp si programme bi nag léegi mu mel ni mbokk yaa ngi ci base bi programme bi nañ ko war a taxawalee kilifa yi fa ñu war a dal soxna yi wañ war a nekk lépp mbokk yaa ngi ci mu mel ni nag suba ji alxamis ji nag la programme bi dëgg nag di tàmbali wala astaghfirullah tey ji la alxamis suba ji ajjuma ji la programme bi war a tàmbali ñu war fee def benn waajtaayu way dawlu ñi nga xam ne ñoom lañ nekkaloon ci taar ñu jiitu ji suba war nañ leen fa defal benn bis boo xam ne mooy tàmbali liggéey bi ci ginnaaw takkusaan buñ ca noppee ca bisu màggal ga nag ñu tàmbali programme màggal gi ci njàngum alxuraan ndax Serigne Touba moom lu ko waaye di defal alxuraan mooy la ca war a jiitu mooy suba buñ tàmbali samedi di 13 décembre bu ñu xëyee li ñu war a njëkk a def rek mooy tas jukki alxuraan yi xaside yi salatu ala nabi mbokk yi nag ci loolu la ñuy nekk ba 13h 2h ñu defal xéewal yi ginnaaw takkusaan nag programme màggal gi ci xaside yi jànkati rajas yi kuréel yi ñëpp druskat yi ñëpp fas yéene ñëw feeñal seen yéene ci loolu ñoom it ñu ngi leen ciy woo ci bis bi buñ ca àggee danañ tàmbale njàngum alxuraan ak xasida ak salatu ala nabi ginnaaw takkusaan ba 1h du matin bu 1h du matin nag kuréel yi door a ñëw kuréel yi bu ñëwee nag ñoom it ci kuréel yu am solo yooyu ñooy nekk 1h du matin ba 6h du matin bu ko defee bu 6h du matin Serigne Cheikh Wade mooy àggale guddi boo defee ñu ñaan incha allahu rabbi ba beneen yoon di ñaan Serigne Cheikh Madina yàgg fi lool yàgg ñoo digal ñu yàgg koo di jëfee bi barakat Cheikh Khadim ginnaaw loolu lépp rek ñuy sant Serigne Mbacké Madina mi nga xam ne moo yoru seen bii di Madina Info ci liggéey bu am solo bi muy liggéey ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci ndigal Cheikh Abdou Khadir Bité mi nga xam ne mooy jiital daayira bi ak Cheikh Mouhamadal Moustapha mi suñu président d'honneur waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko alfiqu nafu salaahu say fi zairin bila xatal waqay